请假行手，请打外信大大不杀鸡行道行打海行道行道。Hey! Sedekah cendek Zaponala, daf ko doon nabuwa kondi. Il m'a tué. Waa asalaamaaleykum góor gi suluxu maa ngi ziar. Maaleykum salaam. Jawrin Lamp, maa ngi delloo siyaar. góor gi suluxu yow moom gëj naa la gis de. Pourtant maa ngi fi de chaque jour maa ngi si buntu kër gi di feexlu. kon da nga maa bàyyi quoi lu tax jaaratoo kër ga. ñàkk jot rek Lamp mais tey wala suba di nga ma gis inshallah. yaa ko wax de. Bien sûr magal gi jege si na de yow ñàkk laa seet si wóorul. loolu de dëgg la magal gi moom suñu yëf la. wax nga dëgg de magal Serigne Touba gi du ay caaxaan. magal googu sax moo fi indi nag ren si boppam waa daayira bi dañoo dajaloo wax ni dañuy jël 50 personnes jox leen paasu magal. booy ñeenti junni paasu magal. waaw juróom fukki nit. 1 million la daayira bi génnee pour tasaare ko juróom fukki nit. mais booy maa boole nga ma si rek. waaw yow kay waxuma la boole la ci sax mais yow laay jox xaalis bi nga séddaleel ma ko. utal sa liste nga bindal ma juróom fukki nit yoo xam ne si koñ bi la ñu bëgg màddale nga indil ma liste bi. loolu du dara Jawrin Lamp suba ma indil la une liste de 50 personnes inshallah. ok jërëjëf góor gi suluxu maa ngi ñëw daan ñu yend jàmm. ok Jawrin ba suba inshallah. dal naa si de 10 personnes kese laay bind si liste bi li si des yëpp dama koy inventé damay xalaat ay tur di bind ay Paate Doucouré ay Alimatu Dumbuya. Assalamualaikum. Alaaji Suluxu naka nga dof. maaleykum salaam Paate Géwël maa ngi sant yàlla bu baax naka njaboot gi. ñëpp ñu ngi si jàmm sant yàlla bu baax. alhamdulilah yàlla na jàmm yàgg mais temps yi bàyyi nga ma de dégg naa pulo nga diw bër bi chaque jour yaa ngi boutique pulo. bul wax loolu Alaaji Suluxu yow suma waay nga duma la mës a bàyyi. ñàkk jot rek ak daw dépasse di wut loo yóbbu kër ga. waa loolu de dëgg la dépense moom moo ñu lëjal ñun ñëpp. dépasse kay ku fi dee moo la rey su ordonnance ak lépp moo koy créé. mais naka mu yaa ngi waajal màggal gi. waaw bu baax sax. màggal googee sax moo fi indi Suluxu. bu dee paas ngay lef si nag xamal ni yoruma xaalis dama lay teel a wax. mukk si àdduna man kay labuma Suluxu. waa léegi yow ana liste 50 personnes yi nga war a bind nii. yow foo yëgee loolu yow. Alaaji Suluxu danga fàtte ne man maa géwalu gox bi Alaaji Suluxu bàyyil trial quartier bi dara mënuma fee umb muus buy wasin sax danga koy yëg gënal liste bi nga bind ma balaa nit ñi dañu dagg. 50 personnes yi mat na bu yàgg da nga yéex a ñëw Paate Géwël. waxoo dëgg di nga ma bind laa la wax. Paate Géwël xoolal bul ma fonton jugal fii balaa ma lay kurpañ gaawal acca. xaaral sax ma ñëw man si chef de quartier laa jëm moo mën a lëjant lii. bon yow dama lay tooñ rek jarul woo chef de quartier de dinaa la bind amul problème yow sama waay nga. moo gën de sinon rek chef de quartier laay woo xam nga ko moom bambara la amul caaxaan. Paate Géwël doy na yow nee naa dinaa la bind lu si jar wax ju bëri ji ak reewande gi. xoolal loolu sax day kii sama jabar xam nga ko maa faab maa nadoore dafay dem màggali te day teel a dem bindaale ko ci liste bi. non Paate Géwël mën naa laa bind nag mais du ma bind sa jabar de. xaaral ma dem woowi chef de quartier. kii fu mu jëm yow mais kii caaxaanul de noonu dama siy jóg foog ma trouver solution balaa chef de quartier bi ñëw xaaral xam naa ko may woo. Alaaji Suluxu. waa Modou Dëxa na nga def. maa ngi si jàmm bu baax yaa ma woo. waaw maa la woo kay. loo may doyee. waa doo tey ku la woo kay bu la waxul jox la. man bu ma wax de jox laa bëgg jox. li nga bëgg loolu la ñëpp bëgg ku sañoon kay dañu lay jox rek mais bul wax dara yow dinaa la jox sama waay nga. dina ma jox waa dinaa la jox yow lu raw jox laa lay def dama lay yóbbu màggal Touba nga dem ma dalal la kër goo xam ne dangay lekk ginaar ba ni ngay ñibbisee. màggal Touba. waaw yow maa lay yóbbu màggal ren Modou.
waa bëgg naa dëgg naa Touba safu demee dangay leex ginaar bay bëgg a dee. mais bien sûr mais balaa ma lay yóbbu màggal nag dafa am loo bëgg nga defal ma ko. waxal loo bëgg loola lay defal incha allah. damaa bëgg nga dem taxaw sama buntu kër gardeel ma kër gi. chef de quartier bu ñëwee bul ko bàyyi mu dugg bu jëree xeexal ak moom dóor ko ba mu bëgg a dee wuli ko ba mu nooy. moo noonu kase mën na nekk. kon jeex na Modou vas-y et que la mission commence. mbàccum gerte gi commencé na de ba kàcce daa mel ni muur dëkk mu ngi koy noq de ñëw baax na ci moom di nga xam ne muuru dëkk dof la doole kase la chef de quartier chef de quartier nag xoolal man ragaluma la de xaaral ma jóg bul ma bett. sugulu真假很少真打坏心大大不杀真打心 hey way sama ndey chef de quartier rayati na ma wax leen waa Touba ren mënuma magal si je suis mort moo waay Alaaji Sulux Njaay moom gaynde bi muy xeexal nag xale yii tome 6 ak 7 livre suluxu bu bees bi ñaax ko am wóoru de dafa am épisode spécial bu si nekk boo xam ni Suluxu Njaay gaynde la ci doon xeexal épisode boo xamante ne génnagul kenn mësu koo seetaan ñi am livre suluxu bu bees bi rek ñoo mën a xam fu suluxu mujjee ak gaynde bi yemul foofu de dafay ànd ak beneen livre coloriage boo xam ne xale yi dañuy xëy di colorier ba vacances yi jeex. Je veux colorier Suluku et son mouton. Moi, je veux colorier Poulot et le chef du quartier. waa def leen ndànk rek yéen ñëpp di ngeen lire di ngeen colorier numéro baa ngi noonu daw leen wax seen papa yeeg seen yaay yeeg seen oncle yi ñu woote commandeel leen livre yi livre sulux yaa ngi noonu de yéex ñàkk la daw leen ndogee daw leen